sama mbokk wolo fi ma len di nuyu di len ziar bu baax sama mbokk peuli ma len di wax bandirabe seylabe mi salmini on baccol naga Allah begin sama mbokk jonaay ma len di wax ku ti ñoom di kuli ñoom jom le saful kasu may sama mbokk sereer yi ma len di wax o fogole sereer mehel sim na nun sama mbokk bambara yi ma len di wax ani soxoma sama mbokk ane urara nessa nako bokku ba pare ane urara soxo pas le matin d'accord merci sama mbokku mankani ba len di wax ulef sama mbokku manjaki ñu len di wax beureum yakarna faté wuñ ken mankani magi nuyu ñep vraiment que mo be konto amira alsen sono nga diamu soa kamala mo be ba moy la comme ça ta traduire degna seni kaddu degluna la jeunesse de tout bord ngamira yakarna ñepp la wu nga bokk opposition comme nga bokk parti au pouvoir ñepp la wu pour déglu len pour xam seeni doléance jakarta mani duggu len ñu déglu wante bu baax c'est important yakarna ne waxtan wi dafa am solo lol nante nit ki soko deglul je pense que mono xam jangorom man duma nit ko xamne damay ñew rek ne ah ndaw ñi luñu def baxul dedet waye fo nga deglul len nga xam d'abord lan mo waral ñuy genn di ñaxtu dafa am solo lolo tax tay man kuma romb ne la ah tay ndaw ñi wona len pour que ñun ñep ñu ñew tok ñu waxtaan man muy wax ak yeen danaka samay morom bari neen fi ndaw la comme yeen waye dafa am solo waxtaan bi ndax tay waxtaan am jeriñ la deglu neen seeni doléance lepp lu nga xamne ñun mën neen ko ñun su sobe yalla dinañ ko safara insha allah lu nga xamne nak dépasser nañu su sobe yalla également dinañ rendre compte son excellence à son excellence le président de la république Macky Sall mom nga xamne mom la fi askan wi tek te yeen ni yena ko botel donc comme nak yena ko fi tek seeni doléance daf ko wara xam te man de suma fi joge am deug yalla suñu paré ndaje bi du mat fukki minute dina ko rendu compte insha allah c'est important parce que mom munul dajé 18 millions de sénégalais c'est impossible man mi di directeur général rek des fois damay xat tellement que surtout ko nga xamne mo jité rew mi yeb donc kokou il faut mu am ñinga xamne dañu nek ci nopam diko wax ne ah président li dé ya ko fi waxone donc jappalé ñu nga def lu ci melni yone bi promobile je pense que c'est important da suñu paré ndaje bi man dé xawma lan mais dina ko bind dina ko ko wax né ko borom poay son nañ jamono ji borom moto yi ku jënd moto sa moto yaq donc c'est important ñu rappeler ko
fum fi ñëwé le 2 mars lancé les travaux promoville donc di nén ko rappeler nous pont temento bambali également la même chose parce que ce département dafa enclavé lolo waral mo ñëw sax défar ponton bu nga xamné nit ki su doon jël gal wax deug yalla bala ngay jël gal lu fi nek lolu danaka baxul c'est en bois te nit mën nga fa taxaw sax nga tanu mu indi la yenen jafé jafé lolu tax tay lancer na travaux yi ci ñaari wër dina paré inshallah première semaine octobre dinañ ko inaugurer lolu du ay promesse waye bu nga xamné la ñu teggul donc lolu dafa am solo wa ñu tégluanté c'est important lu may wax def nañ ko tay gu dox def ko jiwana dinañ ko def ci yenen yi commune inshallah rabbi waye gannaaw lolu yaakar na né ñu bari wax nañ ko fi mbirum santé bi lu ci melni goudom moy capital départemental groupe amul ci hôpital bi lolu wax deug yalla man yegumako won mais xam leen né ba sigi tay yegnako dina leen jëndal groupe pour hôpital goudom inshallah sobe yalla lolu xam leen né jangoro bobu sabarawuna sobe yalla the king parce que nit ki su amul wergu yaram wax deug yalla du mën liggey te lu melni hôpital amul groupe électrogène su courant coupé kenn amna ku ko fi wax ku am asthme danaka mën nga fa joggé ñak sa bakkan te wax deug yalla ñun lolu duñ ko sétal du sobe yalla ci semaine bi inshallah ñuy dugg bala aljuma di ngeen am groupe électrogène ñu déglu wante lumay wax dafa am solo lumay wax dafa am solo maintenant aussi dégg na mbirum sat départemental dégg la lu melni groupe warna mérité nako té daf ko wara am comme yenen département yi num ko amé lolu aussi dina ci waxtan ak njitu rew mi son excellence président de la république Macky Sall inshallah maintenant pour mbirum emplacement bi yakar na né également luma ci man dina ko def mais damay rappeler ni suñ la demandé né la joxel emplacement pour stade lolu waro yéxantou da ko wara def donc xamna né wa mairie bi joxe nen ko mais té luñ ko jox donc lolu aussi ñun luñ ci man parce ñun mu nek groupe mo ñoo borsol man mi wax deug yalla bëgg na su mars départemental amé bal xamay dem kaw tok fi sétan ko ayyan té lepp luñ ci man di len ci xaar su tanku tu way inshallah ba nga xamné ñu def ko fi su soobé yalla dina def lepp lu ma ci man wa dina ci waxtaan ak premier ministre nga xamné mom len denk actuellement le ministère des sports donc c'est important ya ci waxtan ak mom su sobe yalla luñ ci man den ko def sama mbokku jakar ramani également deug nen len te dafa am solo lo len wax deug nen ko man yalla dogal na setuma ndax ande ngeen ak man wala andulen ak man yakar na heure mo len gisse so len ma arrêté damay taxaw ñew savonté ngeen waxtaan ngeen luma man suma nit waxe jangoro luma ci man ma safaro donc xoluma ko and ak man ak ko andul ma parce que ñun ñep ay gulon ko waré s'il vous plaît lumay wax dafa am solo ñun ñep ay doomu gulon plein te nit mën na bañ and ak yow parce que xamula donc c'est important ñu am jari waxtani nga xamné wax deug yalla luy seen jangoro ñun luñ ci man den ko safar su sobe yalla fekke ne am ngeen association bu nga xamne c'est organisé parce que munuma
jël jox ku nek Jakarta lolou mënul nek waye lu mëna nek fekke ne am ngeen association dina xol fek aljuma inshallah rabbi mo may len gum ñaari Jakarta pour le moment en attendant inshallah su boba Jakarta bobu Jakarta yoy suy daw dina am lu nga xamne dina ko duggal sen caisse mën na dem ba jënde yenen Jakarta waye ñepp ngeen am ay Jakarta ngeen am ay projet c'est important. Lolu den koy tambali dans la commune de Gourampe d'abord wajibana deg ngeen len wa safam commune de Yara ak Simbandi Brasu ak yenen commune yu fi nek également lepp luñ ban den ko def pour jappale len waye nak kalangu dajul souf munu ma ñew tay man duma fenn mu ni ci politique ni ci relation ni ci amitié munu ma ñew fi ci micro bi yow ne defal na jibana defal na yenen commune munu mako dina commencer d'abord par la commune de Gourampe su sobe yalla waye dans les prochains mois inshallah dina ñew gestu yenen commune yo xamne également ñi ngi fi commune de Jibana Steven deg nañ la pour walum emploi des jeunes man neewul ne rek dama ñew jël commune de Gourampe dedet te duma wax ne diw la jël man meluma non parce que lepp lu may def dama koy def sama digënté ak yalla duma ko def pour wonewu dedet waye même commune de Jibana amna ñoo xamne jël na donc ñu ko di kep ko ñu mëna jappalé sa wax sa ne ci suñu loxo su sobe yalla di ko jox yalla sax mën na lepp mais joxul ñep donc motax ñep neen xamné aussi ñun neen def lu nga xamné mën neen ko deglu neen également artisan yi deg neen sen doléance su sobe yalla di neen yegalé seni doléance jitu rew pour que ñu accompagner len c'est important amna ay tailleur am ay menuisier am yenen ak yenen mais luma len di xelal xamna ne sax def ngeen ko am ay association yo xamne kep ko len di jappalé mu mën len jappalé ngeen am ay formation tailleur yi deg nañ len également sen doléance pour que ñu accompagner len ci walu formation pour que ngeen mëna former ñenen ñun parrainer également pour accompagner len ci lool inshallah rabbi jigen ni yaakar na ne jigenu Gourampe yi ah yag na len jappale danaka amna ben ngor bu nga xamne lu mo financer jarul sax moy tuddu ñaata million la su sobe yalla nuñ ko defé won non lañu continuer di len jappale parce que jigen ni ñoy suñuy yaay ñoy suñuy soxna ñoy lepp pour ñu donc kep ku jappale jigen danaka sa bop nga jappale parce que lepp lo len di keur keur yi di liguey den koy def pour indi wat ko ci keur bi donc c'est important accompagner len jappale len ndaw ñi comme doon Jakarta man mu doon keneen ak keneen c'est important ñu accompagner len ba xamne ne lo len di ñaxtu yeb lool yeb xamne ne parce que peut-être amna lo len soxla lo len amul bëgg ngeen jappale seeni wajur da sen loxo jotul sen ginnaw waye lu gën moy comme ni ñu tok ñu waxtaan parce que ñew tal pre fañul dara su boba suñ bop lañu yaxal ñene Dakar ak yi tak fenen mi ngi tak gudom kaale ñu tal ko ban jeriñ la bi ñu amal ben jeriñ te yaakar na ne lolu wax deug yalla dina nek suñu ginnaw parce que man parena pour jappalante ak yeen waye nak yeen aussi il faut ñu jappalante parce que fi lu fi xew gudom lu fi xew gaay seen xel ci kum ñu jëk dal moy Souleyman Ndiaye ba yalla dogal na ah ak lu mu tudé yalla dogal na dimension bu ma fi am dans le département yalla dogal ne keneen amuko donc c'est normal que lu xew gudom Sénégal Dakar ak fenen
sen xel day dem ci Souleymane Ndiaye lool nak wax deug yalla ma ngi ñaan ma len di ñaan yeen jeunesse bi wax deug yalla amna yu nga xamne ma len koy ñaan ñu tekku ci souf lepp lu nga xamne nakarina len ma ngi len di talal loxo te ma ngi ouvrir sama porte à tout le monde amul sujet tabou lepp lu nga xamne xalaat ngeen ko mu neen ko tek ci la table ñu waxtane ko man lepp lu mu man ci sama compétence lepp lu nga xamne également sama man la dina ko def ma jappalante ak yalla man duma ñew rek ne ñi ñoo def li donc duñ ñu baax dedet man yaakar na ne même sama kër gi bu ñëwé ñu né sagage nén ko danaka aduna bi yépp ko yëgëndo parce sama tour mo yégg fofu wayé bu ma ñëwé dama né man jëgël na ñëpp té loolu la yalla dogal amul képp nga xamné jappal na la dara képp ku nga xamné def nga ma dara wala ki man jëgël na la ci xol mu sedd loolu la bëgg nit ñi xam té xam leen né inshallah rabbi suñu jappalante su boba wax deug yalla suñu njeriñ la ba yalla ko wax a jamaa'u rahma suñu bolo don ben yalla dina indi yermande suñu bir su boba jafé yu nekké également yalla munako dindi munako safara man nak munuma dara la hawla wala quwwata illa billah yalla mom wal katam waye xam leen ne sama yene bu ne sama xol moy mo jappalante ak yeen lepp lu ma am paré na pour bokk ko ak yeen donc yeen aussi wax deug yalla ma len di ñaan lepp luñu jappon ñu bay ko ñu waxtaan mo gën fitna wax deug yalla su amé ci dëkk kenn xamul fu mi mujj man buma deugé né amna ay gendarme ñu fi ñëw japp ay jeune ko dox man lool duma neex bu kenn xalaat né man Souleymane Ndiaye man dina jël mané damay porter plainte doomu ko dox dedet xalaatumako bu xalaatumako parce que xamna né ñun ñëpp benn lañ donc ma leen di ñaan wax dëgg yalla yu bari ñu bay ko ñu waxtane ñu trouvé solution ensemble wan paré na pour jappal leen comme nu mako waxé sama kaddu nak mi ngi bëgg guddu te guddina ma ngi balu ak ñep di bal ñep ak togaay bi jagna te xamna ne jobé ni xif na ak ñu sante camara ak ñu sante si donc ku jox ñep dañ leen libéré ndax ñu mëna dem réri inshallah rabbi len wax len engagement bepp kuñ fi meuna jël zobe yalla ñun di len ko respecter inshallah rabbi ma len di gëreum di len sante bu baax al baraka amaka inshallah.